kooko di kan Cheikh Konté borom produit yu baax yi maa ngi xool ba xam côté bii séen guma ko de salaamaaleykum salaamaaleykum sëñ Cheikh Konté bi ma lay woo naan la dama lay seet si ñu ngi ziar xeetu tàkk-tàkk marché buy tàkk luy tàkk ñu bëgg mu fay ci jàmm loolu loo ci man jot li ma jot rek suy ko ci kër gi mu naaw su boobaa moom yàlla dina leen dimbali moom tàkk moom dootu ko defati ci kàttanu yàlla mbaax loolu nag ay jat la yoo xamante ay jati jinne la man nag aw ma ay jinne waaye ku am jinne boo ñëwee ma faj la mosal ci ay seconde ci jat yi rek nu mu mel waa jat yi jiifee jaafee caméra sàkka jinne sàkkataa jinne fu la ndigi jinne si la ndigi jinne alamub rus raktik maag ba léegi di daf lu ma daane la léegi nga ni cooc ba nopp noo def ak moom wàllum nopp soit nopp patron bi nopp entraîneur bi ndaw si nopp jëkkër ji xeet boobu yëpp ba lu mu wax mu ne waaw loo ci man billahi wallahi ka ma doon sàkk loo ko xale bu jigéen bi woo wallahi la nga si ngay ma gis ne yaa ngi yéeg rek dem Dubaay ñëwaat xam nga te roi Dubaay mais foofu nag Cheikh dinañ fa wax te tamit xam naa am na ñu koy xalaat de Cheikh mii fu muy tibbee parce que man gis naa ne yow léeg-léeg yii clients yi di la jox social bi ma xam nga koy def li ngay def ci yenn kilifa yi ma xam jërul ma koy wax ci kaw muy jóg dëggantaan nag xewal gi fu mu jógee nag waaw xewal gi mi ngi ci liggéey bi la wala ci liggéey parce que yow Cheikh dañu dem Dubaay ñu ñëw ci hôtel boo xam ne que foofu nit nekk na 20 ans Dubaï mënu faa dugg mënu koo xam amul réservation nga war a réserver ay semaine soog a ñëw Cheikh ñëw ak si jënd place bi fay yenn yi man maa doon toog naa ay 1 million yooyu rek man lan fa daj ñun xam nan naar yi di la dawalal doon sa suq loolu moom du problème lii moom mooy wàññi biir ventre plat ventre plat la sa njóogu wàññi biiram lii moom mooy ventre plat suñu président boobu yàlla jàppale ko sa biir lu mu rëy moo xam nga nekk góor moo xam nga nekk jigéen moom mooy wàññi sa biir ba mu plat waa Cheikh lii wàllu ubbeeku la waaw ak bayre soxal gars yi nag bayre bu saf mais saf bii nag ña la bàyyi woon ña nga ko jël dégg ñëpp ñooy commencé di la woo téléphone wallahi la xasim kon lii maanaam même Mbaye Diagne bi football bu ko doon utiliser Aliou Cissé xel mën na dem ci moom wallahi la xasim xamante bu fekkee jigéen moo ko am góor ñi ñooy njëkk a ñëw ñoom ñooy njëkk a ñëw góor ñu baax am na jigéen bu ma ko fi mayoon ay temps fii sama xarit la oto yi dañuy bu génn si tali bi ban oto yi dañuy gaare ba ci tànkam du leen faale bu avancé ñu waxaat taxaw ba ci tànkam waaw bii moom mooy karaw nekkul ni sax xale kese lay may karaw day maye karaw di dindi leel pommade de cheveux miracle la karaw lay maye ba pare day dindi leel bëñ buy metti waaw lii nag mooy bëñ buy metti moom it ni mu tuutee nii noonu la amee njariñ lii moom mooy crème fesse ak hanche ay du weesu bàyyi deena bu ko weesu rek ko nga dóoran démb deena waaw ñu wax ci kii mooy crème fesse ak hanche produit yow am nga lu ngeen wute ñeen ñi dañu yor yow da nga am say jat am say ñaan sa mbiru bopp yu ci rax très bien ñeneen ñi def ñëpp si man la ñuy copier kon bukkut ak yéen jigéen ñi nga xam dañu yori produit jigéen bu wow bëgg a am hanche ak fesse ak lan fesse hanche ak ween yëpp da yaa koy wang hips yëpp macha allah partout dans le monde dafay dem te amul benn danger amul effet secondaire jëratul ngeen yàq ay millions ci ay crème fesse ak hanche wala di def ay chirurgie wala di def ay affaires yooyu noonu pour am ay fesse mu ñëw nag ci bii gars yi naan mën na nekkam munul nekk mooy yokk awra góor ba nit ki doyal na awra góor produit pour augmenter la taille du pénis yokk te duy tappale duy naxaate am na ñu ne yokk awra amut yokk awra yokk lu am la moo koy yokk di ko rëyal di ko guddal di ko dëgëral waaye nag fajut gaaw a daanu pour ñenn ñu bari dañ may laaj loolu teggiwut dayo pour mu toll na bu ay fasak yooyu demewut noonu mais boo ko utilisé xam nga 100% réseau kattan xam nga pour éjaculation précoce la maanaam kii gaaw a daanu kii gaaw a àgg ki awraam bu dul jóg daf koy faj ba mu wér awra boo xamante ne ni balaa moo jóg day yàgg ak awra boo xamante ne maanaam rek balaa ñu dugg teere bi yàgg fa nga gis si ñetti fan wala ñaari fan wala benn fan ba nga utilisé su boo xëyee suba affaire bi di taxaw kàdd lay def nga xam ne yow jël nga yëfu góor dëgg wala la nga sang rek du ubbeeku billaahi wallaahi puis alal moo ko tax a jóg jox alal ak yooyu lii alal doo xam sax fan lay jógee lii moom mooy xatal maanaam ko tax a jóg resserrer vagin waaw sama client gàmmee di ko wax vagina tightening doom yoo mënti am moo xam nga am ñetti doom wala ñaari doom wala benn doom sa kanam yaatu maanaam sa awra yaatu nga bëgg mu xat ba sooy sëy ak sa borom kër nga yëg bànneex moom yëg bànneex lii moom moo koy xatal looy uti lu mu dëgër moo xam këyit moo xam ngay lijjanti dara mu dëgër ngay uti liggéey mu dëgër pour loolu ko tax a jóg loolu moom boo ko amee moom at mi nga ko amee balaa moo dellu si nga doon borom ala bu ñuy dégg yow daal sa lii nit ki lu mu def tooxi doona bu mu rëy ñu lay seet police di la seet pour teg la loxo wallahi boo ko takkee da ngay mucc wallahi la nga rek ñaamee tension dama koy faj jabet dama koy faj jabet bi bu fekkoon da nga am góom bañ nar a dagg sa tànk dama lay faj ba nga wér
nga am góomu jabet waaw ñi nar a dagg sa tànk amputé ko ak na lekk lu ko neex. wallahi jarut ñooy dagg su ma la joxee garab 2 semaines góom boobu day wér pelek la faj xam nga macha allah daal tension bu demee boor AVC xam nga même chose la rek AVC. macha allah yëpp dama koy faj ba mu wér ku mënul dox AVC xam nga wallahi Cheikh wallahi xam-xam am na wallahi la nga xam-xam am na yàlla may na. so xam nga des fois cancer sax ku ko am yàlla xam ne dama lay Cancer faj yëpp. wallahi la nga nga faj. billahi lu hôpital tëli dama koy faj